salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen wéy leen di toppal 94 su Walfu Sénégal voilà Sénégal nag am fi ay télé yoo xam ne nii ak seeni plateau yoo xam ne nii ñoom daal dañuy invité ay nit ñoo xam ne nii la ñuy wax du xam-xam voilà amuñu lenn lu ñuy wax loo xam ne njariñu réew mi la voilà léegi nag kon ñi nga xam ne ni dañoo ŋànk mbir mi jamono yiñ toll nii am na ci télé yoo xam buñ leen fa invité waruñu faa dem waaw buñ fa demee nag jàkkaarloog ñoo xam ne ni ay nelaar lañ loolu leen fa wax rek ñoo tooñ seen bopp ndax borom xam-xam ak ki nga xam ne amul xam-xam mënuñoo bokk jataay voilà parce que kii bu waxee ci xam-xam ke li ngay wax ci xam-xam du ko dégg xamu ko ndax am nilaar la boo xam ne nii la ngay wax xamu ko te dafa am fii ay télé yoo xam ne nii looloo leen tax a jóg créer seeni plateau yoo xam teg fa ay nilaar voilà ñuy wax loo xam ne amul bopp amul genn yóbbuwut fenn réew mi te loolu gis nañ ni yàgg naa am te nit ñaa ngi koy gis léegi nag ndokk ba nga xamee ni nit ñi xam nañ loolu ndax dafa am boo xoolee tey def sondage ci seen télé yooyu noonu ñuy coow ak tagg ak yu kenn xamoon boo demee ci benn seen YouTube lu ci mel ne Xalaat TV wala beneen seen YouTube boo xam ne nii seen YouTube la buñ dugalee seeni vidéo boo xoolee sondage bi seen YouTube bi li muy am ci ay vues sax moom télévision boobu du ko am ay vues voilà du ko am voilà li tax loolu mooy même bu fekkee sax télévision bi dafa am ab seen YouTube am voilà def ay directam ba pare dagg-dagg dugal ca seen YouTube am du teye seen YouTube bii nekk ci réseaux sociaux yi moo koy ëppalee doole fuuf te kooku kan dalay leer ni adduna bi ñu nekk léegi dafa sensé voilà monde sensé la moom mën naa am ay matériel am lépp voilà kii yor benn simple téléphone wala benn simple ordinateur voilà appelé ki nga xam ne nii voilà te chaque jour saa su nekk la muy wane moom mooy ëpp important ci askan wi ci société bi ndax société bi liñ leen di wan ñu bëgg koo xam ki leen koy wan kooku la ñuy dem toppi ji waaye duñu topp koo xam ne nii wax dëgg yàlla chaque jour ñu dalal ay nit di créer ay plateau di wax yoo xam ne nii Sénégal munu ci jëlee dara nga xam ni àdduna bi xam-xam bi ni mu yombee gëstu bi ni mu yombee léegi waaye da ngay gis ay nit ñoo xam ne nii maanaam lu jëmale seen réew ci kanam moom moo leen ñorut maanaam tànk jiituwul rek wala tànk seen waay jiituwul rek ñoom daal seen yoon nekkul ci réew mi nuñ mën a yàqee nañ ko yàq moo tax nag ñu mel